fecci uoco l'ere oru lo samamie jarga chayon uo ve samamie jaron bimu teme bey jem si mak calme
ñi saboté bayé mak ñom non lo koy firé ba mu démé ba mu xatné té yalla xamni fé mu nekk bir makka limu wara doxal du ko man doxal ndax opposition yi dafa bari te opposition yi mu ngi commencé ci famel bayam bi ko jur dundul ndax bi mu amé ñaari wér ci biiru yaayam ci la bayam faatu donc bayu ndaw ya fa dess way bayu ndaw yoyule ñu ci gëna arañet lettre téléphone ni moy jël défense moko jëk janni bu ñak téggé way fekk na bobu suñu borom mu bëggoon yonenti bi bëñe gëm ay bay yu ndaw ak ni jaay parce que liñ ko yenn kuñu ko yenn doto atté sa borom sa bop ci dérèt lo tax ba yalla sété ba xamni makka ci fakté ti ci mom mu wax ko né dem madina waye boba sax du deugul medina ta bu jeppun yentrim le tout don wax ko ne dem gadda yi fofu waye ni ko opposé ci makka da hawa forné bi ni dafa nara genn makka dem fenen fasiyene bala genn makka ñu éliminé ko way ñam ko dikal ladina kafaru liyus bituka أو يخرجوك أو يقتلوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين نيغاي فخي ما غاي فخي سما فخي نك من يالا جيكنا لا ديكو ديمبالي ديكو ديمبالي ba mu rocce ko ndank mok Abou Bakr bu dem Madina bi mu yexé Madina ñepp deñ dun feux ñafa nek di ay kilifa yépp ku ne di ko talal loxo ne ko kay nga dal ak man ba ci meru medine waye ben bat nak jaaxal len te moy da'u sabila an-naq fa innaha ma'mura meru medine bi dafa dof ni musuma gis mukk ko am stratégie comme ki ndax ñew ci dekk bu melni ku ne di la ñaan nga dal ak mom nga ni nañu bayyi geleem gi mo xam fi ma wara wacc mune choix bu geleem def nuko nit di dingate
waye fekk na yalla mo yek ni yonenti bi du man dal ci geuru kenn ndax limu yor ci bagage xajul ci geuru kenn waye bu may wax bagage nak waxuma ay valise waxuma ay sac bagage no bo wa mo xajul ci geuru kenn kon mo am pakku bopam lamu fay def mu def ko fa moko gën ci bi ci dess itam modi bu duggé ci keuru nit wala mu jël pakku jaamur bes mën na ñew mu ñew niko jox ma sama pak wala mu xëccok mom motax yalla def wahyu ci gellem gi pour gellem gi mom xamna pak bo xamni ken du ko xëccok yonenti bi gellem bi dem ba fofa gor ci souf mo xamni fofu la yalla wax pour mu wacc fa mu jënde pak ba def fa kërëm def fa jakam ay soxnam dekk ak mom waye téréwul ñi dekk makka da nañ yonne ay ndaw pour ñu dem Medina pour influencer len pour ñu fexé ba génné yonent bi fofa mais manatul won nek ndax am na fa terrain bopam ba nopi terrain bo xamni cadastre doxu ko ko waaw terrain bu nga xamni domaine joxu ko ko xana mo gis ni wërna ko jënd sayyidna abou bakkar ni ko baye ma jënd ko wa wa tabarakallahu a mu lew ko dom waye téwul ciokasi di bare façon bu nek def nañ ko ko pour jëm ko décourager ba at mi mu décider and ak julit yi pour ñu dem aji mak ñu dem ba fofa wa makka ni len du gen fi duggu amna ci ay njabotam sax yu commencé won di bëgg fipp ndax niko bayyi rek ñu defante ak ñom yalla wax ak mom niko jaruko dellu len medina aj du wess di dess ci sen dundu yeb man ngeen ci aj te bise nga ci ëlëk di nga juk andek ñi ngay andal ngeen ñew makka bu kero ge ku ngeen yaatalul du fa yaatu waaw way kero bi fathu makka amee
yonenti bi andek ñi mu andal jëm ci makka ñom biñu gisé force bi mu andal ken desul dekk bu ñu rombu ñoño faq top yonenti bi ak wa kërëm ba biñuy yegg ci makka ñom dañu defoon ni dañuy jël seen bakkan kenn ku ci ne daw di wut fo laqku ci yonenti bi ñew duggu jubali ci kaaba ga seen xërem ye ñu gëmoon yépp yonenti bi daaneel leen benn par benn mais li tax mu gën a gëm jëfandiku yàlla ci moom moo di sunu borom ni ko waxuma la man ndax لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون إنه هو الله الذي لا إله إلا هو بور مو گم كي مو عمل افير كان لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام batu salam bobu rek te le soga degge pourquoi ñu nan ko assalamu alayka ayyuha nabi am ñu ko attirer attention ni ko xana seetlu wuloo ni julli suba mu ngi lay nuyu julli tisbar mu ngi lay nuyu julli takusaan mu ngi lay nuyu julli timis mu ngi lay nuyu julli gee mu ngi lay nuyu chaque jour buñ ko multiplier ci ñi yàlla am ci kaw suuf waxtu yooyu yépp ñu naan la assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu ku la tëkkooti nga tiit rek kon xamoo koo amal affaire waaw loolu moo tax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ci la dem ba yek ni limu ci fokk yemul ci nit ñi kesse kesse dem na ba yek ni guddi bala muru wa assalamu alayk becc bala mureku wa assalamu alayk eumb bu jigen di eumb mo xam le mu eumb goor la wala le mu eumb jigen la eumb ba bu ca shaytané amul yoon ba nopi ma ngay wax assalamu alayka ayyuhan nabi waye nak bu ca shaytané xasse ba am yoon nak ñom ñu téggi sen responsabilité ah lolo taxone sayyidatna maryam la vierge marie ci wa kërëm yu bax ya ba ñu yeggé ci seen ëmb taragal shaytané duggu ca ma waral waxinam bobu rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran وتقبل مني إنك السميع العليم إنك أنت السميع العليم ولما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم نيوم خامنا نيلو شيطان خاص بدوغو لوكو بروتيج دو يومباتي مام لا ماسون ديغ غورغي kanna waxna len ko ci waxtan yu jitu muni da fay faral di ragal xale yi legi façon bi ñuy solo def ci xawa ragal ñu ni ko lutax muni dafa bari lu ñuy bayyi seen jumbox ci biti murita bo baye sa jumbux ci biti ba shaytané jël baramam bi duggal ko ci bir ba dotul jur lu bax ta xalé yeb non lañuy solo waye ci bo amul kilifa wa bo amé kilifa yalla man na la defal sutura yalla bu mu fekk nak nga am kilifa bu la yar yarin bu fecc ci sa lepp wa fecc ci sa jikko fecc ci sa dunnin fecc ci sa ciol fecc ci sa yep wa bobu chance bi ci leppé waaw lolou motax ëmb yi nam médecin yi am nañ ci solo waaw gynécologue yi am nañ ci solo
ku ci ne ak xam xamam ak meninam ëpp na xeb waye itam ah denk sa bop yalla itam gisuma lu ko ci ëpp doole waye day fekk ki nga ci denk sa bop mo xam lu xew ndax jigen bu ëmbé du fu mu tollu ci wéram rek nga saña jang aya bu né na amna ci aya yu nga xamni boko ko jangalé mu jël ko mu avorté ci sasi ndax aya yu mel nonu fek jigen yegul ci juroom ñent wér war lo ko ko jangal waaw mais fo nga xam ko dama am ño xamni bu nit ñewé rek ñaanal ma sama dom defa li wala mom ci bopam mu ni ñaanal ma dama am ñu jangal lu na rek jox ko te duñu xam ndax war na ko jël ci bop waxtu wala det waaw ولما تغشاه حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الصالحين ولا لون تكو جوخ آية بفك مو أمبو تفك المهم جرم ينتي وير mu avorté motax lu ci nek rek xam lan la jaar ko ci mag ñi jaar ko ci yonenti bi di yalla di ci def sutura waaw ëpp na di xeb waaw mu melni kon nak waaw ci bir nuyo yoy ñuy nuyu yenent bi li ci gëna yéme moy amna waxtu yu yalla tudd te le gëna yéme ci circonstance ba moy boole gën koy boolek nuyu gëñu nuyu yonent bi batu idha shams ko wirat wa idha nujum kadarat wa idha aljibal suyirat qala lon wa idha al'ashar utilat wa idha alwuhush hushirat وإذا البحار سجرت يو يالا دي ليم نان سي لا فين دو تان يالا دي واخني جانتي بي بس بن كوي ديكونيكتي كي انرجي يكوي دوخلو ñu koy déconnecté ba dotul joxé penku dotul joxé sow néna bala ca yegg nuyu yonent bi ba nopi ndax déconnexion bobu bu ki salam bi ñuy jox yonent bi andul bul xam luy xew fin ba man na nek lu tragique waaw motax janti bi di nuyu yenen ti bi
ndax lutax dafa bari lu mu nurole ak yenen timi mom jant ndax bari na fuñu tagge yenen timi te ci jant lañ ko tagge wa fa innahu shamsu fadlin hum kawakibha yudhhirna anwarha lin nas fi الظلم خال لول نيانت بي موي جانت كون من نانيو جاب ني يينن يينتي نيوي بلانيتي وا واي وايذل نجوم انكدرت خال لول tawé bus buñu démé ba planète yi ñu di len désinstaller niko yalla défé won ba mu nekk ci ordre yalla joxé ordre pour ñu désinstaller planète yépp waaw té ñomit ba la ñu len di désinstaller fokk ñu nuyu yonent bi ba nopi ndax ñaan mu mujjé bañé jor jur lor wa idhal jibalu suyirat waxtu wañuy débouloné montagne pour simpilen fañu nek ñu minet pour fin bi bañé nek lu tragique moy tax ñuy nuyu yonent bi ndax salam bobu and ak ñom fa ñuy démé ba déterré rapié lepp lu dundon té dé yalla wax ni nañu la déterré ah bu boba ñom itam pour mu baña nek lu tragique ñu nuyu yonent bi ndax nuyo ba mëna tax mu jur jamm ci ñom fa ñuy démé ba vide geejgi way dal biharu sujirat comme ni ngay amé ce piscine ci sa kër nga dem ba piscine ba am poussière wala mu taq nga ni nañu vide piscine bi ba mu jeex nettoyé ko moment bobu ñuko nettoyer té kenn du yaat ko ndox yalla néna de ngeen dem ci ba geej yi ñu vidé len ba ñomit ndox dootu ñuko tissé wala non waye bala lolu di am pour bañ mu nek fin bu tragique ñomit dinañu nuyu yonent bi ndax bëgg jamm wotu len waaw bi ci dess itam buñu démé ba mbindef ak mbindef kenn ku ci nek ñu mënoté la ak sa morom nga xamni do meuna dem bayyi ko way momit du meuna dem bayyi la fo fayit kenn ku nek bu fekke ni sa xel mo ngi ci yow di ngay nuyu yonent bi muhammad ndax bëgg nuyo bi jurel la jamm ah
wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat arab yi dañu dan def ko ci sa soxna accouché bo laté dom bi lan la ñun le dom bu jigen la nga ni dañ ko sul waaw ndax nak wax ni jigen def dul amal kenn njariñ mané xana ci sen bobu jamono la waye bi jamono do melni jigen ñi ñoy yoré lepp waaw motax ñu dan sulu sen dom yu jigen ñi ba ca bir pakhma fa la ñuy fatu yalla nak neena ci bis bobu dana laaj ñi don sul dom yu jigen yoyu le ban bakar la dom bi def ba ñu tek ko lu tollu non waye ku ñuy laaj ban bakar la dom bi def ba nga tek ko lu tollu non molay xamal ni fekk ku ñu sul ba nopi nga déterré ko yalla dina laaj bi ay yidan bi lan la def ba nga déterré ko di ko wax yalla lolo taxone fi ni bi ñu ñëwé fekk ñu denc katim touré fi ñu téréel la ñu téréel djel kor ba yop man le lendemain lañ ma soga saisir ni ma koru katim yop nañ ko waye waxuma ci ndax gem ni ruhu katim fa mu nek nien avoir accoram ñu yobuko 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 ba xamné amatuñ ci pexé barki dem lañ ko doon dencat fi waaw waye fekk na nit ku nekk ak wërsëgam biñ ko jëlee yóbbu ko benn mag daf ma yónnee ndaw ni ma bis bu kaatim dellusee ñu wër ko dugalaat ci pax nañ ko jangal allahumma ya man azhar al jamil juroom ñaar fukki yoon teflil ko ko ci bir bax bi musok fa duggu xolal lool ndike wërsëg boobu la doon xaar ah mu ñëw barki démb jaajuma ci ñu def hadratul juma mani nañ ma wol juroom ñaari nit yu sell rek te wol ma imam samba diop ñu ñew mani dem leen ngeen xotti wat benen perkal ndax perkal bu jëk ba ci mi awti awti giñ koy awti awti glace yiñ ko doon teural pour ñu téral ko dañ ko jëndal benen perkal bu bes ñu le mas ko ci soko dugal ci bammel waaw
ñu défal ko non même man lolu nekul won lima jaxal en même temps que ñu yonné pour défar ko dugalat ko Cheikh mi Nima Aziz Touré ak Daba Touré ñaari dom yi rek la katimam Nima ñoma yobante won maniko luñu wax moni mané nañu bu xew xew yi daan am gamok lenen sen papa daf len dan jox dog ci jawharatul kamal holan non te ay junney junni ñu de ay xalel sen papa di len ko jangulo di len pour ngeen jangal ko serigne mustapha ndax evenement bi ñu yonne cheikh nak niko ndax am nañu digal continue ko wala det xolal lool domam bu gor bi abdou aziz man mako yar ca dara ja waye cheikh day ñew lele da fay resa boko ne lan la mudima xana aziz touré mané ko han mané ma bima paré bay dem def ni ma cheikh mané ko la bay ke mané ma bo démé ni serigne mustapha mané ko han mané ma yal nako yalla laq fa yalla laq bopam ko ñaanu xalé la de way kenn xamul lolu ba fan ndissane way fekk ne ku nekk ak la nga don ak la nga nam waaw lolu lañu don ci seen papa lolu it lañu nam ci seen papa bu ko defé kon nak bu fekké ni yalla dafa wax ci alquran hal ata ala al insani hin min ad dahr lam yakun shay'an madhkura te serigne cheikh wax ni hal bi du halu istifham yalla interroge wu da fay confirmer mana hal ata ala al insan yani qad ata ala al insan hin min ad dahr yalla neena kagn lañu commencer di tuddu nit ci gannaaw tuuti rek kenn doonul woon xam ndax nit dana am wala déet waaye itam toog nañu jamono itam bi nit amee ba noppi ñu yek ni suñu borom lepp lu nga xamni aduna bi war nako terlo nañu ko nat ci salatu bu ñuy def ci yonenti bi ak salam bañ koy bolé ah
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokku na ci li dan genn jaaxal yéfer yi moy lutax ñuy wax assalamu alayka ayyuha an-nabi te mom miñ koy wax momit moy wax assalamu alayka ayyuha an-nabi walay xamal ni jëmmam li mu représenter bokul ak li nubu wam représenter kon nak bu ñeneen de nuyu jëmmam mom yonenti bi ne nuyu bopam lu ni tollu delo ko ci nubu wam waaw lolu tax bo jange alquran dafa xur fandi kon nuy gogu mu den nuyu bopam mam yonenti lenen le symboliser ludul jëmmam kessé kessé nono tax bu ne subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون بوبو بوكل اك السبحات الإلهية ينيو تدو مي وسلام على المرسلين يوننتي بي ويتل ريك موكو تي يوب وا ويتلي يوننتي موتاخ مو دوغال كي سلام على المرسلين way fekk na mu seddu ba nopi D'accord. Ok. Néna nyo. Problème au courant mo ci posé au motre. Ok.
kon yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam lepp luñ ko bolé ak yonenti def ci dugg rek ndax wettel waye fekk na nga mu sedd ci bopam ba nopi ba seddale ku mu meuna sedd loloy tax bo setlo ci bir alquran ñom yonenti kenn ku ci nek alquran yonenti bi motax nga xam li la yalla sedd lan la aye yi bari na ci batu salam yi ñu tudd سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين سلام على إبراهيم في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين سلام على آل ياسين إنا كذلك نجزي المحسنين لبق لك وسلام عليه يا يحيى يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا بق لك بعيسى ابن مريم والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا خيتي سلام يو يب بجوا أسلمت مع سليمان لله رب العالمين واو يو ييب بن بوكي نيك سي بارك يوننتي بي موتاخ سين بروم جوتشي واو تا القران ايت مولين ماي ньо انونسي كو واو بودول وون يوننتي اك نيوام دون سي جوت واو mo melni kon nak aysan yonenti bi yalla dafa am lum ko gemlo modi ku dundu di nga am day ak bay man na amit di nga am ay frère ak ay sœur man na amit di nga am ay bay yu ndaw ak ay nijaay mais yalla dafa bëggul won ci niveau mom yonenti bi mu aj bopam ci yoy ndax bu aje bopam ci yoy bëgg ku nekk mu sedd la te nubuwa kenn du ko seddale man nga seddale say mbubb man nga seddale sa dàll man nga seddale sa xaalis lu ne man nga ko seddale mais am na cër yoo xam ne kenn du ko sedd nubuwa ca la bokk wilaya yi tam ca la bokk waaw lu mel noonu moo doon sonal tubaab yi ndax dañu defewoon ni Seyd El Hadj Malick ak li ko yàlla sedd ci cadre wilaya dafa war a nekk lu mu war a partagé façon biñ ko xalaati ci mawdo it
biñ ko xalaati ci Serigne Babacar mo upp te li ci Maodo don tolérer que snew fe ko ci Serigne Babacar ndax lam leen don wax ni buma Maodo jurul wonit ma don li ma don. Ce qui veut dire que dafa am lo xamni nit ki mo koy ligéyal bopam way jur du lako may waaw gis nga sayyidna cheikh bi mu gisé sama intérêt man lay soga daw jëm ci ci man il faut dire la vérité ñi xam kër gi te xam lu xew lima wax xam nañ ko ndax dem na bay am fanwéri ak presque di soga commencé di tog ak mom ni boba ma nga ci dara ja wa notar bes amna kaddu yu ñu waxante mak mom fekk mo am numu bëggoon ma doxale ko mané ko nak du man nek mané ko bul faté ni man dong nga bayyi won fofa waaw mané ko ma bolé di sauver ak di sauvegarder ni ci dess ñepp doxé nañu seen soxna mo xamni limako bëggona wax modi kum bayyi nga ma fa may sauver di sauvegarder ba lama ca jëlee ma jëlee ko fa di ko séddoote keneen du man nekk waaw waaye mu mujj ko nangu fekk boobu jigéen ji moo ko yónnee lettre da xam nga jigen ni kay ma wax la ñaar dañu ci dof sen taw ak sen ciat duñ len gëmé waaw ñu bëgg nak yow li nga sonu nga séddo ko ak taw séddo ko ak ciat te du lu ñuy séddo waye yonnati bi sallallahu alayhi wasallam momit pour mu gem lu mel non motax yon yalla wacc tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab pour mu gem ni nit lu mu bokk ak sa wayjur cause bi nga nek bu ci adhéré wul bul amati benn considération ci mom jaxna lo taxone ba mu jaxlé ba daw Taif pour séti nijaayam ya nek fofu yalla def nijaay ya jël ko ay xaj sa
sanni ko ay xeer ba dam ba jom mune ya fi de fama joge ko tane me fekk bobu yalla ci bopam rek mo bëgg mu won ko niko mom rek moko amal jari mota ba mu rekke ba dugg ci tol ba mu dugg te ben chrétien fekk ko fa diko fompal deret gi ndax xagn yi ñu ko xagn di dag ay raisin diko ko may muy lek touti touti ba mu xawa dalu touti da fa yëkëti bopam da xol ko wa semaine ni sunu borom tay nak di nga ma wax ko may bayel ndax ñaar rek ño fi nek wujju wu xolam dul feex ak non bu pexem dul jeex legi nak kan nga ma ci bayel mais lu meuna xew yow lu mu meuna doon mu wacc ci sama kaw bu ko sa mère lalu rek baxna pour man fa in lam yakun laka ghadabun alayya fala ubali walakin afiyataka hiya wasa'li xajna ci sa bir yermane wa pour wax la kenn ku ci nek ci sa début di nga dem bëgg sedd ku nek mais di nga dem ba ci biir nga xamni ben partenaire nga am moy suñu borom et puis c'est tout nga jël sa bop wekk ko ci mom waaw dinañ dem ba def ni da nga dof lu ne di nga ko dégg man dégg naa lu ne la damay dugg prison ah l'enfant terrible de tu waawoon lañ ma daan wooyee waaye ma ni batte rek xam ni bés dana ñëw ñu fàtte tur bi waaw tey jii nag l'enfant terrible de tu waawoon mo tok ci sen kanam waaw di len wax lu len bay dul wax di len wax lu nijeey dul lu len nijeey dul wax mais il fallait ñu muñ ko ba yalla indi li muy indi bu ko defé kon nak ah mu ngey goudi am na ñu min fanan goudi lem du len wañi dara mais am na ñu nga xamni 2 heures de temps rek lañ la mëna may bu ko weso li ngay wax duñ ci déggati lu bare waaw waaw dafa ñu mel nonu rek ngay sédalé ma tax ñu xaju waxtaan mi ñaari xaj benen xaj bi suba insha allah ñu motali len ko jox len benen ben xaj waaw e bu ko defé kon nak ma ñaan Oussa Cheikh ñoom ñi doon enregistré ñi fi ñëw di enregistré itam ñi fi def seen loxo mo tuddu leen
bu paré ñu joxé ñaan ñu ñaan libéré nit ñi ñu dem récupérer bu suba ñu soga dugg ci ñaarélu xaj bi inshallah wa oustad Assalamu alaykum wa rahmatullah ñu nuyo wat ci ndigalu kilifa gi diko yeesal ndokel ak ñaan ci guddigu tedd gi di tuddu rek kilifa yi nga xamne ño tew ci jotaay bi te ñi ci jitu tabarakallah di gan ñu tedd yi nga xamne ñoko sekk di ay shurafa di ay seut ci sayyidina cheikh radiyallahu anhu ki fete ci loxo chamoñam muy sherif abdur rauf joge ba algérie di dom ci sayyidi mohammed di dom ci sayyidi mukhtar di dom ci sayyidi mahmoud di dom ci sayyidil bashir di dom ci sayyidi mohammed al habib di dom ci al qutb al maktum wal barzakh al maktum sayyidi abul abbas ahmed al tijani radiyallahu anhu mu and ak domam buñuy wax sherif sayyid al bashir ki ci chamoñam ki ci ndey joram moy al sherif jalaluddin al tijani di dom ci sherif tayyib di dom ci sherif mohammed al habib di dom ci zainul abidin di dom ci mohammed al habib mahmoud bashir mohammed al habib al qutb al maktum momit kon ñi fi tew ñep dal ñom ñi ay seuti cheikh lañ radiyallahu anhu ñew nak wetaliko ci guddigu tedd gi ñi ci dess moy famé yu bopam di ci jital mam cheikh ahmed tidiane si capitaine mi nga xamne coordination liguey bi yep tabarakallah ci loxom la nek ci njelben nga ba fi ñu tollu ñukoy ñaanal yalla yalla yok ko tawfiq yalla yok ko taysir yalla yok ko najah inshallah mu and ko ak mbokk bopam serigne babacar si mam babacar ak sen mbokk bop pap cheikh sar Serigne Khalifa Sar di sen nijaay di sen wayjur momit Serigne Mohamed Mbake Abdul Wadud comme niko serigne bi waxe momit représenter fi le khalife général des Mourides Serigne Muntaka Mbake comme nim ko lan defé at mu jot momit tewna Serigne Abdou Khader Mbake momit tewna ci jotaay bi soxna yu teddi momit njabotu bopam soxna ummu si momit tewna soxna fatima si momit tewna soxna ummu ak borom kërëm cheikh oumar kan soxna fatima ak borom kërëmit serigne mustapha gay di nuyit yaayu dara yifi tew yep waye di nuyit timit soxna adja bu capitaine serigne assane si momit tewna ci jotaay bi soxna umlo momit ci famille bi batay di nuyu aussi une force délégation bo xamné jogé na Mauritanie ñomi tew ci jotaay bi imam Moussa Gueye tabarakallah ak imam Cheikh Tidiane Beng ak imam Cheikh Tidiane Niang ñomi tew defena loolu lañu fi joxone comme liste bu féké amna ay omission ana ñu bal ñuko rek bu suba ñu dabatal ko inshallah di dello kaddu gi gorgu tedd gi inshallah waaw
ñu wax aussi téwayu ken bugul bu Serigne Moustapha mom lañ may yonné note defena yoyu mo don yi fi joton tew delo kaddu gi rek assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh Isen ske barakallahu fik mom de xamna lele kulim sax di nga djum da barab bu nga xamni ñafa dew ñepp ku nek ak le mu mérité do tolok rek ñi ngay mëna tuddu rek ngay tuddu en attendant bu suba inshallah lu ci manké won ñu moteliko di gërem ñepp nek waaw ren lu ne nit def nako fa tabarakallah waaw façon assistance bu nit mën rek def nako goor jigen ñepp ku ne la nga xam ak la nga mën def nga ko fa tabarakallah waaw bo le ko cadeau yu rafet ñuy sant ñepp di jajjeufal ñepp di ñaan nit yalla yalla nañu yalla boole yow bi waaw yalla Amin ya rabbal alamin yalla bolé ñuko ñun ñepp tabarkalla rafetna jere jëf ku nekk ak yeneem ndeysaan yal nañ ko yalla bolé ñu soutré bi ak tawfik bi yalla defal ñu jammu bi rek jammu bi ci yalla mussel ñu jerejeuf lay de sans sonne selbe eysan tabarakallah yalla yalla bolé ñaan yu bax yépp soti ñuko ñun ñépp zahiran wa batinan ñuko ci nek yalla yalla defal le wër yalla yalla fajj saaju biir ak bu biti la defal la jamm bi rek jamm bi ci aduna nak doyna war aduna it jaxassona waye amna lo xamni kuko yaakar man nga am xel mu dal waaw ndax yalla rek fi nek nak waaw bu ko defé kon nak mom ku top yeb ba mu jeex nit ñi duñ fi joggé ndax xeer go ëpp waye kon ñu bayyi ba suba inshallah lu ñuy motali ñu moteliko da dafa am ci gan ñi ñu nga xamni waye deug yalla guddi gi rek mo leen indi woon ñu ñew beek ci guddi te wara delu wat suba ci guddi wara jël seen vol ndax yenen xew xew yu ñu wara delu wat
ñe nga jëm Algérie ñe nga jëm Maroc ñe nga jëm fenen ak fenen waaw ko defé kon nak ñu libérer nit ñi rek ñu dem récupérer touti ay na suba ci 11h ñu dajé wat fi rek donté 1h30 lay don ñu yeggalé li ñuy yeggalé rek ñaanalante yalla ba yalla mayatu ñu ñu man fi dajé inshallah na ku nek jang fatiha jang ben alam nashrah jang salatul fatih ñu jël suñu lepp duggal ko ci bir ku tew ak ku tewul yépp ñu ñaan yalla ci barke yonent bi ci bopum yalla motal yene yu rafet yépp liko commencé ci goudi gi ba yalla xam ku ne fa nga nek ak la jaaxal yalla fekk la fa fecc sa soxna ci mbaxu mbaxam ak ci barke yonent bi lo rek la waxone ñu dolli ko ci li oustad cheikh don jang nako ku nek jang jang bu sel ñu yene len te jam inshallah bu suba ñu motali wa tabarakallah waaw dañu doon ñaan rek na ñepp tok ok xamé bu gay waaw soxna yi mën nañu jog ndank ak sangi yi ak kilife yi tok ni ñu may leen ñu génn ñoom ba ñu ranger leen ci seen auto ba noppi waaw ñun ñu soog a jóg ndax bu dul loolu rek xëccoo bi day bare te kon day gën a doy waar waaw ñu may kilife yi ñu yóbbu leen waaw ok ok ba suba خير من يمشي على قدمين
أشرف العرب والعجم محمد خير من يمشي على قدم محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسل الله قاتلا محمد صديق الأقوال والكلم خلق الله من مدر محمد خير رسل الله كل SBN Morshid, yini abonné gul, abonné len gaw ba salé klous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. SBN Morshid, votre satisfaction est notre fierté.